yow laay waxal. papa kan mooy doomu jàmbur. sama doom ji ma indi fii ci biir kër gi pourquoi nga génne ko ci biir ba mu toog fee di. caga bii nga naan ma ay. yow da nga dof. te osé di la dire caga. dolli. yow yaa ñàkk da ngaa ñàkk a jom comme sa ndey léegi da nga ñàkk a jom. Malick fii titre foncier bi man maa ci nekk Bara Sangaré moo fi nekk kon sama kër la. kan moom kër gi fii sama kër baay la. ay arrête mer na nga naan ay kër baay. ku dul xalaat Adamo lu la neex defal. waa baax na. ku dul xalaat Adamo koj lu la neex defal. Xalaas des séries inédites maa la ko wax saison bu njëkk bi jàll na ñi ngi jëm ci saison 2 bu seen série Xalaas mbokki internet yu King Production série Xalaas bi ñëpp yàgg nañu koo suivre bàyyi leen ko xel bu baax mbokki yeeg xarit yi Xalaas du feuilleton du téléfilm te itam du sketch Xalaas c'est des histoires inédites benn histoire jotewul ak moromam mbokki série Xalaas bi mën ngeen ko retrouver waat ci King Production les mardis et les vendredis samedi ak dimanche nag ay long métrage dañ leen di dëgtal ngeen mën koo suivre tout en intégralité mbokk yeeg xaritu internet yi fenn rek ngeen ko mën a seetaanee mooy ci King Production ci série bi Xalaas.